ay waay Amadou Ba nag yaa neex waay réew mi moo neex. salaamaaleykum Amadou Mbido Ba naa def ba pullo naka yi tey ba yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi ba kenn wëpp yow day gëj ngaa jam ci sama 2 minutes yi patal gi nga nekkoon dong nga tax de naka yi day ba yaa ngi ci jàmm am nga 2 minutes sa temps Amadou Mbido Ba am nga walla yaa si merci beaucoup. Pape bi xanaa du sotu la joor ba. Amadou Ba sotub la joor ba astafurlah yaa ñeme yàlla la joor kañ la sant ba yaa bon Amadou Ba yow di dégg naa dañuy bëgg a lever sa immunité parlementaire pour yoon déglu la ci affaire 94 milliards yeeg ñoo mën seet nga sa organiser yooyu yaay sa xaw ma xeetu conférence de presse la xaw ma nu mu te sax ñëwoo dégg naa kon ñëwoo mujjoo ñëw ay waaw góor ay Amadou Ba damaa bëggoon bala maa wax ak yow bala ma laa kuccal kookali ma wax ak sénégalais yi comprendre levée des immunités parlementaires mooy lan ndax gis naa ci sax ba ci ay chroniqueurs yu nekk ci benn télévision di wax naan kat am na yoo xam ne du yoon nangam ak nangam Samba Tegoro Ndiaye happy birthday to you joyeux Noël askan bee ko wóolu woon ba fal ko yóbbu ko assemblée kon dafa war a nekk député nangam ak nangam kenn waxu leen que ni Amadou Ba wala Farba Ngom wala Moussa Ndiaye wala Bolo wala Kirikou wala qui que ce soit nekkatul député. ay waay bala ngeen di toog ci télé yi di wax di chronique xaw leen a gëstu ba amul xam-xam as lëf lever immunité parlementaire nit ça veut pas dire que nit ki nekkatul député ab député day am mbalaanu kiiraay mooy tax ba yoon du ko mën a topp levée d'immunité parlementaire mooy ñu yëkkati mbaraay mu sàngoo woon seddaay bëgg ko xaw ko astaful mbalaanu kiiraayam pour que mu nekk député bu yoon mën a topp xam la maanaam député buñ xasee ba nekk ay député ñoom ñëpp dañoo nekk ay député yu yoon mënut a topp yu nit mënul porter plainte ñu ñëw yóbbu leen ci justice ñu leen di convoqué ki def yëf ak déglu léegi nag buñ di ko dee sa lembaraanum kiiraay mooy que ne maintenant tu es un député mais un député bu yoon mën a topp xam la day continuer di fayeeku di bu ko neexee dem assemblée di liggéey di dem ak a ñëw ak yoon ak yeneen bu ko defee député lay nekk waaye député bu yoon mën a topp wuuteeg par exemple Awa Cheikh mi nga xam ne yoon mën bu topp ko ci dara de mu amul benn problème duggul ci benn scandale xam naa donc Amadou Ba bu ñu yëkkatee waxal ñi lay défendre rek ñi nekk télévision di wax te xamuñu dara li ñu wax nee nañ yëkkati nañ sa melaanum kiraay ça ne veut pas dire que nekkatoo député député ngay doon ba tey mais nag ma ñëw ci yow Amadou Ba réewum scandale ngay dégg ay milliards ay rapport di épingler ay nit lu nañu def ko nga am fi responsabilité bu ne Wade ba Macky jeexal taxaw confirmer Sénégalais yi que ne yow kët vous êtes immensément riche milliardaire nga te ñi naan la kët ñaar yi fi nekk ci réew mi yu ñuy wax Amadou milliardaire la sàcc la yow li ngay layale sa milliards yi nga yor mooy que ne am nga fi façon responsabilité bu ne donc c'est normal que bu fekkee yow sa bopp yaa confirmé que ne milliardaire nga am nga fi façon responsabilité bu ne ñu buñ amee yenn dossiers yu tudd sa tur nekk ñu yëkkati sa mbalaanum kiiraay ñëw na la kaay wuy ji leeral boo demee nga seetal sa bopp nga ne joxewu ma wala laalu ma ci wala moom ma ci wala def ma ci dara te Amadou Ba li nga xam ne si man ci wax ji nag moo ma ci gën a intéressé gën ma ci impressionné mooy Farba gone gi Ngom ngi dëkk ñaa añeem daa taxaw fii ne Amadou Ba maa ngi koy déglu daa dina la
li nga xam ne si moom moo ko doon jël di la ko indil muy jaar ci loxoom di ñëw ci yow moom xam na yow xam nga depuis ce jour là bi mu waxee loolu je pense que dem nga fi 8 fois kër Farba Ngom guddi maa ko compté gars yi dañuy senn de ñaanal dañuy senn donc maanaam pourquoi cette paranoïa pourquoi nga parano au point que bi la Farba indexé na la li doon ñëw jóge ci moom di ñëw ci yow moom xam na yow xam nga ba léegi ne ngay défilé kër Farba aller retour B C happy birthday to you waaye Noël genre du ba réew mii mënoo fee set fii ne nii may wax ak yow mënoo set tant que setaloo sa bopp tant que justice ñëwul déglu la nga setal sa bopp mënoo set ndax ay milliards nga yor te li ma koy waxee milliard mooy benn milliard képp bala koo nit a am war naa taj xutu xataam gi fu ne liggéeyee façon bu ne bu dee ci fonction publique nga nekk mënoo koo am à moins que ngay dealer wala ngay def corruption wala nga nekk ci sàcc wala leneen waaye simple fonctionnaire nga bëgg am benn milliard ci 10 ans xaw ma 12 ans de carrière déedéet moom wax dëgg yàlla suñ jàng soriwut waaye calcul nañ ko mën a goo am benn milliard nga bëgg ci yor yu bëri nag doom setoo de wuy ji nag moom di nga ko def moom wallaay agim ku xam sëñ Ngundoo Koro mag xam na yow ne nga wuy ji di nga wuj di nga dem ci kanamu yoon lii nga sàngoo muy sedd ak tàngaay danañ ko muri buñ ne ko murit nga taxaw jàkkaarloog yoon bu ne 94 milliards yi Amadou Ba def nga ci lii wala def nga ca lee nga leeral ba mu leer ñu bala nga dem bu leeru ñu jël tëj ci kaso bi lii noonu nga mën a ne xam la léegi daal damay laayee biir ñi nga àndal te ñu lay xeexal mooy keneen wax dëgg fa yàlla ni nga def ba am sa xaalis wax goo ko kenn ba léegi néewoo gooñu nii nga def pour am ko wax nga ñu daal am nga waaye tega góoloo ñu détail ñi nga àndal nag ñu lay xeexle di wax di rey seen bopp di ngal-ngali du nañu dugg ci bu ma doon ñooma ñu tey ci say mbir comme Macky Sall mi nga àndaloon sax moo xamut noo def ba ami milliard ñoom duñ ko xam te nit ki nag koo xamut nu mu amee milliard waroo koo mën a miimal dara waroo koo accusé na sàcc la de waaye waroo koo mën a miimal dara ba kañ la lépp di leer kon Zam doon ndi mbiɗo juboo te setagoo waaw jusqu'à preuve du contraire juboo jusqu'à preuve du contraire setagoo donc di nga wuy ci dégg nga de waaw góor bàyyi boo nga noppal sa bopp nag allah yaa jim Amadou mbi da ba te boo juboon sax doo dem nekk député nag wax dëgg yàlla boo juboon li nga am ci responsabilité réew mi yëpp ak li nga am ci alal ci réew mi yëpp ma ne soo juboon doo dem nekk ci député yaa ngi ci yeneen allah yaa ci Amadou mbi do ba ay gone gi moo xorom rek laay